damaa bëgg mbooloo mi toog ma wax ne sax bu kàtt bi jël juróomi nit xam naa ne jigéen ñi seen borokaw yi ñu ngi xaar bismillahi rahmani rahim maa ngi leen di ñaan di gërëm sëñ Babacar Mbacké nit ku baax yéen ñëpp xam ngeen ne lii buñ ko préparé lu mat semaine ci kenn du daj ñetti fan démb la carte invitation yi doon dem lii nag série de programme la bu ñu def pour daje ak population bi ñun dañoo bëgg suñuy daje ak population bi ñu wax leen lu concret ndax loo fi def du wax dang naan ana nangam te àdduna bi yéen ñëpp dund ngeen ko at yi passé ñu bonalal leen dara yàqal leen dara ba jële ko fii te nag nañ wax dëgg avancé wuñ ba léegi kon nag bu ay nit di wër di wax ñun danañ ñëw leeral leen te dama bëgg kenn ku ne nekk am sëriñ buub man duma jaay bracelet danaa leen may ay bracelet ngeen takk ko tudde ko ànd nawle ànd liggéey je suis Serigne Mboup je m'engage pour Kaolack Serigne Babacar jërëjëf ci kilifa yu baax yi ñu fi dajale muy Serigne ñu daara yi ñu bëggoon vraiment toog waxtaan ak ñoom mais temps bi mais danañ ko organiser ñu waxtaan ak ñoom jërëjëf nga andi imam yi danañ waxtaan ak ñoom jërëjëf délégué quartier yi fi indi jërëjëf ci bàjjenu gox yi nga fi indi jërëjëf ci jeunesse bi fi indi jërëjëf ci journaliste yi ñuy seetaan jërëjëf ci jigéen ji nga xam ne ni guddeeg ba ci ñu ngi liggéey ma bég trop sama yaram daw ci mobilisation bi gërëm comité d'organisation bi Adja Ndeye la bi jiital ko di nuyu population Ocass Touba Kaolack extension Xaaxum Gaawaan ak Ngar Sayer Ngar Alassane Darou Salam seen teewaay fii neex na ma trop mu nekk lu symbolique mu nekk loo xam ne ni histoire dana ko bind ndax tey maire bu ñëw tegal leen écran di leen won bilan musta am ci Kaolack wax leen musta am ci Kaolack Serigne Touba da daan wax ne liggéey da ngay liggéey avec sincérité pour sa communauté loolu mooy bëgg Serigne Touba Baye Niass dafa jëloon liggéey mu def ko diine ndax moom liggéey ak diine la boole woon kon Adja Seyna bu ñu ngi nuyu bu baax ni ngeen xam ne maam Khalifa Niass sëñ Amit Kan ñoom ñëpp kenn ku ne da nga nekk liggéeykat tey nag sunu message mooy ànd nawle ànd liggéey lii ñuy def sax gënaluñu woon léegi mënuñ nekk ci nawet nit ñi di am ay jafe-jafe ngay wër di campagne ñun dañ ne woon campagne jotagul dañuy liggéey bu liggéeyee ba campagne jot ñoom ñu wane li ñu man ñun ñu wane li ñu def ak fi ñu jëm waaye nag ñu ci bëgg a dugal waaye nag danañ ci dugg pour leeral nit ñi continuer liggéey li may ñaan rek bu leen topp ci wax yi amul solo jurum hajran jamilan bàyyi leen ñuy wax ngeen liggéey Serigne Mahi Ibrahima Niass loolu la ma wax rek démb ci kanam Adja Seynabou Diallo yëmu ci yóbbante dafa yëg ci téléphone am woo ma wax ma loolu kon nag ñun Kaolack dañoo décider accélérer rythme de développement bi suñu ambition dafa ëpp doole ambition état
ndax kat président Sonko wax na ko bi mu ñëwee chambre de commerce bu ñëwee Kaolack ne lii ngeen ma tegal mooy programme 2050 te ñun ñu bokk yem ne 2035 kon ñun ñoo ëpp doole ak mission boobu ndax ñun dañoo liggéey wane suñuy dañoo bëgg Kaolack nekk dëkk économique nan ko nekk woon nekk pôle boo xam ne nii investisseurs yi dañuy dellu si Kaolack yàqkat yi dañoo wax ba ko am dara daw waaye léegi ñeme nañ ba ñu ngi dellu si ñoom nag ñu leen bëgg a delloowaat maa ngi ci un programme pour 600 milliards boo xam ne bu amee emploi 100% lay doon Kaolack dawal département dana wàññi projet yooyu mais rek ko porté moom gouvernement bi léegi nag da ngeen may jox doole ba gouvernement bi xam ne Kaolack jox nañ ma seen baat man ma naan seen baat su ma leen jaay mu dawuma ci benn parti engagé wu ma ak kenn parce que maire du am kilifa maire bu amee kilifa rek du nekk ci maire day respecté état waaye day yor baatu askan wi ñemee jàkkaarloog président de la république nekk lii la askan wi wax waaye président de la république boo soxlaa mu jox la marché wala nga soxla ko mu namee la fenn munoo nekk nattangoom te maire ci biir dëkk natt ko président de la république kenn daf ko doole man dama doon maire bu yàmbar de kenn du ma yem dama yàmbar bu dee loolu moo tax dina am sëriñ daaw ay xuloo renforcé leen ko dama doon yàmbar kenn loolu maa ngi ko ñu nekk sa jaam képp ku ñu jox sa cër dinaa ko waxaat ñu nekk sa jaam benn autorité boo ñu jox sa cër ñu nekk sa jaam ak sëñ Babacar loolu lañ wax mbir mi tamit pour mu leer sëñ Babacar mii man rek maa ko waroon a delloo si politique waaye dellu si wul ci politique dafa dellu si pour jàppale ma ñu jot mairie bi ànd liggéey delluwaat suñu place man la ma waxoon laa waxaat duma politicien buy ndax nit ñi ubbi ngeen lang gi danaa woo képp koo xam ne nii dafa bëgg liggéey te am capacité mobilisation pour politique ñu ànd liggéey pour paree ma jàppale say doom jàppale la yow nga am liggéey mën a tukki mën a def leen ñu delluwaat ci liggéey waaye man am Jokal mii ci la nekk Jokal def na référence Jokal dañ ko xamee ci parti socialité ba léegi génn ko mu ne nañ ko proposé exemple la ci kaw la ak lu ko nit mën a wax man je le supporte même bu ñu àndul ci élection xam naa ne nit ko am benn dëkkaat la ñun 2022 biñ jëlee maire bi xam ngeen ne ay jafe-jafe rek lañ dundee ay jafe-jafe rek maire boo ñëw fekk employé di jëlee état bi dina deqtal moo mën a liggéey waaye ñun liggéey nañ ci liñ ànd mooy lan fexe waaye blocage su état boobu yëpp du état bi ay politiciens yu nekk bii bëgg réussir dëkk bi ñoo bloqué loolu ba liñ bëggoon a def ci port bi sax ñu jot ko yóbbuwaat gis nga lii ñuy defar muy route nationale numéro 1 muy li nekk Médina muy lu nekk lépp man maa dem négocier ko bien que AGEROUTE moo ko liggéey mais maa dem négocier ko su fekkoon lañ ma waxoon def nañ ko 40 kilomètres ci Kaolack moo fi am avant la fin de l'année ñoom ñi fi jiitu pour négocier woon loolu kon man du ma fekk jafe-jafe yi waaye yàlla dimbale nañu ba kenn demul ci école yi te kenn du dem ci école yi ñoom nag ñu ngi yeewu guddi di buuse canal yi di yàq pour nit ñi delluwaat ci école yi kon nag sëriñ bi maa ngi lay ñaan ne wax leen ñu bàyyi loolu loolu ko xamul ñëpp gis nañ état civil ni mu mel doo ci dellu si waat ñun nag li ñu bëgg dañoo bëgg a engagé pour régulariser terrain yëpp lu gën a jafe la maire bi fi jógoon
dama leen doon wax ne li mu xam la def neneen la ñuy def bi ñu dañoo engagé lu mu ragaloon a laal mooy suuf si maire ko ragaloon a laal ndax kat maa ngi leen di wax plus de 200 milliards déglu leen ma bu baax plus de 200 milliards ci suuf si mooy valeur am wax ko moom ay nit sax nañ ko jël ko ba loolu danaa def tout pour mu dellu si waat ci waa Kaolack ngeen jëriñoo 200 milliards yooyu marché Médina Baye mi ngi ci waa Médina Baye ko moom ku dëkk Médina Baye rek da ngaa war a jóg taxaw ci loolu pour marché bi delluwaat ci loxo sëriñ bi ñu yàlla ñu lépp dana ñëw àdduna kenn mu ko sotti ci benn bis lu sotti rek àdduna tukki na ndànk-ndànk El Hadj Gueye nuy góorgóorlu ci lamp yi xam ngeen bu baax fi lañ juddoo yaroo fi lii fi am musu fi am dana ñëw ASC Serigne Babacar wax na ma may président d'honneur mais ASC ci kaw la ñëpp may seen président d'honneur ndax maire mooy lépp waaye quand un président d'honneur Serigne Babacar moo dajale ASC yi nekk yëpp te benn koo ASC Issa yaa ngi fi waxuma la sax lii leen maire yi di jox mais moo wutal leen ay partenaires yoo xam ne nii ñu ngi nekk Dakar CCBM ci bokk ñeneen ci bokk ASC bu ne am terrain football am di ci mën a def lim ci war a def am ay entreprise am football Sénégal rek mooy ñaan footballu adduna bi yëpp dañuy développer di fay joueur di contribuer loolu lan la organisation rek la waaw organisation rek la ci loolu très bientôt da ngeen gis ne danañ commencé du ubbi ay liste 1000 emplois yi ñuy créé yoo xam ne ñoom ñëpp danañ liggéey si danañ liggéey kaw te ci année bi lépp pare na xam nga nag nit bu mu dawutal boppam liggéey bu la nee dénk mu dëkk day wax lu ko neex rek man li ma bëgg nit day wan ne man lii laa créé gis ngeen social bii leen ñu naxee social randal di social wala yalwaane di social du social social mooy lan nañ dem wutal nit ñi liggéey wutal leen ñu jàng wutal leen ñu faju loolu mooy social yaa nee naa leen wutal leen ma tur social bi ngeen di wax leen ko ci olof boo ko delloo ci olof mooy saraxe social mooy fexe ba nit ki mën a boppam te sëñ Babacar nii ci la nekk bu dee ba jël ci la nekk kon nag nañ dellu ci loolu Serigne Touba loolu rek la jote woon ak tubaab bi bëgg nit ku ñuul am liberté man nag damaa bëgg école yëpp danañ ko moderniser 52 écoles moo nekk ci Kaolack 22 yi danañ ko moderniser année prochaine ñu moderniser yi des école yi baax centre de santé yi baax quartier bu ne am place jardin am sport am fu jigéen ñi mën a di daje ñu def tamit ba fu ne am terrain football ñu andi leen fii ay usine de pavage comme ngeen gis ca mairie bi quartier bu ne lu koy am ñu pavé dëkk bi jëm ne ba 2035 kenn du waxati ana tali ana pavage loolu gépp day leer nañ incha allah mel ne waay dama yéen sama mbokk yi tey nag maa ngi jël engagement devant vous bu leer nañ wàññi perte de temps yi ku lay wootu ku loo xeex bu ko tontu jël leen seen téléphone yi bi ngeen fi jógee ngeen ubbi seen répertoire yi campagne yi ci kër yi lañ koy defee ubbi sa téléphone ku ne nga wan ko nga wax ko fexe ba message bii Kaolack waa ku ne na gis bilan bi danañ leen ko yónnee ngeen am ko seen téléphone mu tas ba Kaolack bu baax ku ne am ko bu boobaa wax day jeex weddi gis bokku ci bu ñu nangu ay rumeur bu ñu nangu ay manipulation bu ñu nañ concentré ci li ñu am tabax ko maa ngi engagé wu li sëñ Babacar wax du ma defati benn émission incha allah ci at ci weer yi jëm lii mooy sama émission wàcc ak yéen ñaan journaliste yi seen invité porte ouverte ñu ànd ngeen visiter
mairie bi xanaa bu leen di liggéey di wax te mairie bi nekk seen maire ngeen am courage ne ko lii kat yaa ko wax waaye amu ko yow ngeen di woo keneen ne ko kaay maa ngi danaa nangu déglu critique danaa nangu déglu ay conseil def leen ko yéen tamit gouverner du imposer nit ñi dara mooy da ngay déglu comprendre et agir waaye nag ku yor oto di la ko dawalal soxla na tranquillité pour mu mën a concentré wu ci li ñuy liggéey bu leen perdre seen temps nuyu leen ñëpp wax naa leen ko kenn ku ne na nekk am sëriñ bu foofu nekk na nekk am sëriñ bu ñun ànd ñoo benn coalition waaye contre ñu kenn képp kuy defar Kaolack rek yow dañu àndal ñu doon ñu liggéey Kaolack maa ngi invité aujourd'hui ñu jël suñu dëkk yëkkati ko ci kaw suñu dëkk àdduna bépp naw nañ ko foo dem naw nañ ko ci suñ pouvoir bii di jógee yëkkati na Kaolack ba ci kaw benn weer bi ma fi jógee rek ci dem seetiwaat partenaire yoon ñu ngi koy yàq bañ naan ñu aw seen dëkk ñu dara xew loolu ay nit yoo xam ne ni yàq lañ ñu dara waaye nag yàlla moom mooy ina laa yudul fasaada yàlla bëggul yàq yàlla nee na ina laa ni kay dam ay nii na yàlla du yóbbu pexel ay warkat xam nga nag nit moom moo gën a dansé saytaane moo gën a dansé jinne ku jàng xuloo su biraat bi naas maliki naas ilaahi naas min saril waswasin xannaas la si wasu bi dóor naas beneen jinne bi ko naas yàlla ba muy wax xuloo su biraat bi jinne min naas la wax nit mooy yàq man nag Kaolack mooy sama fierté ci laa juddoo dañoo war a xam lan mooy histoire Kaolack xam ñu ñooy kan ku xam ñu ñooy kan doo teg Kaolack def ci ñaaw ngeen nangu nag mairie du benn nit mairie conseillers municipaux lañ mairie employé lañ mairie chargé de mission lañ waaye jàpp leen na ku wax sëriñ boobu yéen la wax Adja Seydou bii nit woo na ko yóbbante ko saaga ci man waaye dafa am ne ko saagawul sëriñ bu mën nga saaga fajal ko boppam kon yéen man yéen laay liggéeyal nit ki boo ko yóbboo ca waaroom muy liggéey mais ku ko wax tontu leen ko nañ jël nag Kaolack def ko suñu dëkk de référence nañ jël Kaolack mu nekk foo xam ne ñëpp dañoo war a daw ñëw di fi investir nañ jël Kaolack créer emploi waxuma emploi yi nit ne ko am téléphone na ngi nii saagaal waxal képp koo gis mu def laay te liggéeyul nee na ko yow say wax wérul ndax li ngay wax dañ la ko wax dañ la ko def lool nañ préparer avenir suñu doom yi nañ jël Kaolack def ko muy ville bu moderne ñu dem nag ci ànd nawle ànd liggéey yal na yàlla barkeel seen effort yal na yàlla barkeel Kaolack yal na yàlla barkeel Sénégal wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh jërë ngeen sëñ Babacar waaw salaamaaleykum waaw ah Badou téel ma nii ñun nag yàlla yëpp ñu taw de suñu Touba yëpp ak ñu dox Touba ci kanam do Touba ci université jox ñu ko 7 milliards waxoon naa la ko na nekkee en extérieur danaa jëndal Kaolack waaw dana jënd Kaolack comme li sëñ Mountakha jëndal 500 bu du benn bu ne ñaata la 7000 danaa ci jëndal 500 ñu ànd maag yow boo ñëwee Touba ñu yóbbul ko sëñ Abibou waaw fii Kaolack waaw ñun Kaolack ñun ñoo ko jël si waaw léegi ñun Kaolack ñun ay saamu lañ maag yow waaw la nga seq ak sëñ Abibou seq ko sëñ Mountakha déedéet man xam naa ko waaw déedéet man waaye en tant que Kaolack waa laa wax ma jënd ko fii nga jëndee ko fii ci ñun nga yóbbu ko waaw loolu laa la wax léegi sëñ Mountakha dafa jëndal juróomi téeméer yi doomu aadama yoo xam ne am nañ yéene jënd barkeelu ci Touba ci kanam 7000 francs sëñ Mountakha daal di paye juróomi téeméer yi doomu aadama yoo xam ne bëgg nañ te amuñu monsieur le maire nee na dana lu taw noonu moom dana ko royee baayam pour Kaolack royee ko sëriñam pour Kaolack amul xaar Diallo ñu teg ko ci sa loxo yàlla bay su boobaa lu ñu ñëwaat Touba ci kanam dañuy demee ba kër monsieur le maire leeral leen
loolu suñu waa lañ bokk ak moom mun na lañ ci loo xamante ne dañoo war a mënuñu ko loolu suñu waa dañuy wax délégation ñu waa ci kanam yëpp dana dem ba ñu këram def ko lu baax si mel nii dem këram ko waaw jërëjëf avant may nekk maire Touba ci kanam jox nañ leen peelu 50 millions keroog bi ma sëñ Babacar waxee naa ma wutal ñu oto bu jar 15 millions bu bees tàq laa ko yokk sëñ Abdou Khadre moom moo ko wax kon nag la ma la ñaanoon ne la nañ def ñun tamit Kaolack na baax bu dul xaalis tamit na nekk ñu changé jikko yi ci Kaolack na baax loolu laa la ñaanoon bismillah jërëjëf Dakaractu ñoo la bëgg pour waaw bismillah waa Dakaractu bismillah mu ñëwul jërëjëf man lii laa bëgg damaa ci laaj candidat yëpp buñ paree ñu woo presse ñu laaj leen day am njëriñ xam nga assainissement du compétence maire waaye maire population bu amee jafe-jafe moom moo yor seen baat da ko war a wuti fii ci seen Kaolack dañ koy defoon benn programme bu 84 milliards financement bi sotti na ci yi ma doon doxal gouvernement bi rek moo stable gul moo réglé gul problème ak FMI mais bu ko réglé rek projet boobu ci priorité yi lay bokk incha allah bu boobaa Kaolack képp day am assainissement léegi nag ñun liñ ci defagul lii résultat bi rek mooy 2022 ba léegi man gisaguma benn politicien bu yenu ay ceeb ak nangam di ko yóbbu ci école yi te dégg nga amoon na man defoon naa ko résultat bi loolu la canal yi ñu ngi koy jiire ñu ngi dem ci quartier di leen defar ay tranchées te jëgul nañ 1 kilomètre de canal su doon maire bu fi ñëw tëj ci ñeenti at yu ne 1 kilomètre kon tey pare nañ waaye incha allah am na programme bu 379 millions boo xam ne nii année bi nañ dolliwaat 1 kilomètre encore tëj ko danañ dem ci projet côté Coofak ak Ngaar régler problème yooyu ba nga xam ne nii danañ am ay canal ciel ouvert bien protégé incha allah. Wali wax formation professionnelle moom yaakaar naa bu ko doon wax liñ fi def ci lépp chambre de commerce jigéen ñi nekk fii di def dara ku ne jaar nga chambre de commerce ba tey ñu ci bari am seen usine bopp di demal seen bopp formation professionnelle formé nañ fi ay jigéen yóbbu leen Chine yóbbu leen yëpp ba tey ñu am seen entreprise bopp formation professionnelle journaliste yii xam ngeen ne TVS formé na ñu bari ci yéen ba tey ñu am seen entreprise ci liggéey ñooñu nag laay wax nañ ma jox àllarba rek àllarba ji mooy lan nañ def promotion Kaolack kooku promotion Serigne Mboup may naa àllarba ci yéen waroon def ngeen def promotion Kaolack beneen bi mooy xam ngeen formation may set toujours tey rek bi may visité gis ngeen 37 jeunes yu formé buñ paree dañ leen di wutal entreprise quartier bu ne am usine pavage am di pavé boppam formation professionnelle suba ñu ngi remise 30 jeunes yoo xam ne dañ leen a formé chambre de commerce la leen joxe seen diplôme formé leen ba nga xam ne nii mën nañoo def lépp lu jëm ci santé gannaaw bi ngeen gis lii ñu def santé dañ ci bëgg a def centre imaginaire boo xam ne nii bu doon dañoo topp suñ bakkan rek kër EG la defar ko ba mu baax waaye dañ koy jël fexe ba IRM yi gën a élevé ci àdduna bi bu ko soxla pour dem Dakar gis ngeen li ñuy daj pour dem Dakar pour am yeneen yi vraiment ci santé ñu ngi am benn programme boo xam ne nii hôpital niveau 4 la boo xam ne nii 10 milliards la armée bi moo koy defar am nañ beneen bu 80 milliards boo xam ne nii Kaolack dana nekk centre boo xam ne nii li ko wër lépp danañ ñëw di fi def seeni santé incha allah loolu ci programme 2035 bi la bokk te loolu nag pour mu mën a am il faut que Kaolack waaye wooteel ak nawle ànd liggéey mu défendre leen képp ku leen di wax naan leen wooteel maire bu nekk ci état da leen di naax Mariama Sarr ci état la nekkoon mais état boobu dimbalewul
pour mën a def bilan Kaolack ndax kat da koo politique loo ñun buñ paree dañuy négocier ak état ne ko jox ñu sa signature ñu ne wutal la ay financement ñëw ñu defar Kaolack loolu président d'accord na ci incha allah ci noonu la ñuy doxe looloo tax ñu bañ a ànd ak benn régime parce que boo ànd ak beneen régime ñu fal la 2027 ñu ne élection 2022 beneen régime ñëw toog nga perdre sa crédibilité di transhumé di ñàkk fayda ñun loolu duñ ko def duñ leen ko def loolu kon nag maa ngi kontaan bu baax ci journaliste national Fatou lii ñu di ko wax Feuz tous les jours mi ngi def promotion Sénégal te Kaolack yi la juddoo nekk Sen TV nekk Sen TV Wally mii Seneweb la nekk Badara ma nga Dakaractu ma nga fépp jàpp leen nag compétence yi gën a fort ci Sénégal en matière de journalisme fii dañ jógee ci Kaolack kon yéen journalistes yi nekk Kaolack maa ngi leen di woo ngeen renforcer seen capacité wax naa leen bâtiment bi nekk kanam hôpital yéen a ko moom ñu def fa équipement bépp yëpp am intelligence artificielle am bureau pour la presse ngeen def le bon journalisme bañ a dugg ci journalistes yi ñu leen di xasloo nit ñi di leen yóbbu tribunal di leen àtte gis nga nag dañu waxante dëgg Sénégal dañuy wax ne nit du yóbbu moroomu nit tribunal déedéet yàlla waxul loolu yàlla nee na inna allaha yuhibbul muqsitin man yàlla dama bëgg ñuy àtte ndax yàlla turam am na xaakim waaye amul zalim yàlla du tooñ yàlla moo ne inna allaha la yuzlimu naasa shay'an man duma tooñ waaye nag nit ki bu la tooñee bul fayul sa bopp bu nit ki dëgëree bopp nga ne ko bàyyil tooñ yóbbu ko ci yoon bu ko yoon condamné ne ko lii mooy yoon bu dikkee ne la jéggal ma nga jéggal ko képp koo xam ne ni tribunal condamné la pour mairie boo dikkee bind ne jéggal ma jéggal la dañ koo yóbbu rek pour wan la lan mooy yoon pour nga bañ a tooñ loolu mooy yoon sëñ Babacar xam nañ ni ngay def ci tribunal yaa ngi dem guddeeg bëccëg di àttey sëy di def lépp waaye tamit yàlla la ci yàlla dimbale waaye nag ku bëgg a dimbale sëñ Babacar da ngay bañ a tooñ soo tooñul da nga noppal sëñ Babacar da nga noppal mairie da nga noppal say waajur da nga noppal ñëpp ñuy dem di ñaani intervention sama nii ma dendal maa ngi leen di wax tontu leen nit ñi waaye bu kenn jàll nit ñi danaa leen ci gën a formé ko ci jàll nit nag ba yoon woola xamal ne su dee fay dama lay fayal waaye nag bu yoon tegee loxo ci yow dama koy nangu parce que man damaa bëgg nit bañ a tooñ maa ngi leen di gërëm leen sant wasalaamaaleykum bu nuyu délégué di ko yóbbante ci délégué yi ci carte yëpp am nañu ko jërëjëf